waaw mu mel ne mbokk moom jotul agsi 33 976 09 09 moom ngeen di def ngir mën a ànd ak ñun ci sunu émission bi nga xam ne ñu ngi koy def tey di ci ànd itam ak site bi nga xam ne mooy UCAB FM ngeen mën koo seetaan itam ci li nga xam ne mooy internet bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax kooku kana. Aliou Seck Ndonga Seck Abdou Khadir Touba Mbilor. Baalu ñoo ngi lay ziar te di la teewlu. yàlla boole jërëjëf jërëjëf. ngeen dafay yitte. ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. maanaam tey Touba moom ni ma ko gisee. pour être suuf képp waruñu ko mën a di ko ñëw ndax ñi nga xamee Touba ak coono bi nga ci am. ñi nga xam ne ñoo war a fay dëkk bi ak loolu. coono li demee noonu. ndax màggal ak Touba moom yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ci ubbi dëkk bi. mooy yoon woowu jëm Mbàkke jóge Mbàkke jëm Daaru Rahmaan. bu ñu ko defaroon ba mu àgg Daaru Rahmaan. ñu defar trente ci soq booy ba dem tëdd bees. màggal gi bu ñëwee foo ku jóge Casamance ak ku jóge Gambie ku mën a doon. benn problème doo ko am moom ci dugg Touba. dëgg la. te tey boobu président su fekkee dana am soxla dolli ci boobu su fekkee am na fa soxla. ñu ko defaree bu déparé foofu ci bu déparé palais. njurul dong lay créé na rek dem ba feneen muy dem dolli amul tax amul fu muy taxaw. dëgg la. waaw amul wér amul dara. kon nañ ci bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi di ko defar. buñ ci rëy buñ ci am leen lu ñu rus nañ def balañ cee def dara ñu woola laaj la buñ ko war a def. ndax xam nga dëkk bi ca nangu nga cee sonn. alhamdulilah. te lu defar dëkk bi doo nga ko bëgg. alhamdulilah. waaw li sëñ Mbacke Mara waxoon keroog rek mooy ci nekk. dëkk bi mëneesu koo defar ci bàyyee tàmbali woo fa sëñ Saliou bàyyee woon. waaw ndax sëñ Saliou daa waxoon ne yoon yu mag yi jëm ci jumaa ji yëpp nañ ko def. nañ ko defar. boo duggee ci biir dëkk bi da nga gis tali yoo xam ne waaye ay bëy rek ci tëdd man gis naa ko. tali yu gàtt yoo xam ne ay bëy doo nga ci tëdd gis naa ko ci biir dëkk bi. te loolu bokk rek li sëñ Saliou santaane woon sëñ Saliou moom daa waxoon 30 yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi. dañ defar yëpp nga xam ne foo jógee rek daal di mën a ñëw ci jumaa ji. dëgg la dëgg la. ndax 30 bi jaar ci Seexu fi mu nekk nii. ñëw ci raanaa bi. directement buntu jumaa ji nga xam ne moo nekk ci diggante kër sëñ Abdoulaye ak kër sëñ Fall. ndeysaan. amul fenn boo jàdd. dëgg la. kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax te bàyyi ci xel ci yow. jërëjëf. di la ñaanal yàlla bu baax. kon amiin Seck amiin yàlla dimbaleel boppam. amiin jërëjëf. waaw yàlla rek am dimbal yàlla na la dimbaleel boppam. jërëjëf Seck jërëjëf. sàmmal la boppam ñi nga xam ne ñoo dëkk bi daal bu fekkee ne bëgg nañ dëkk bi jàkk. luñ dugg nañ la ci boole. jërëjëf Seck. yàlla fayal boppam ci gudd fan ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke. jërëjëf. di ñaanal transporteur yëpp ñu am jàmm ak chauffeur si. ndeysaan jërëjëf. ñi nga xam ne nii la. mu mel ni Baalu Seck génn na moom sëñ Abdou Khadir ñu koy sant bu baax di ko gërëm di xaar meneen mbokk rek ci 33 976 09 09 gis ngeen noonu mu ko waxee am na wenn yoon bu mu signalé moo xam ne mooy bi jóge Mbàkke jaar ci fi nga xam ne mooy sanc yi dem Daaru Rahman di yoon woo xam ne ni mu ko waxee bu ñu ko defaroon ñi nga xam ne dañuy dem ay Ndindeek ay Daaru Rahman wala yoon Daaru Rahman ñun ñëpp danañu mën a jaar foofu ñu bëri daal dinañ fa mën a jaar nga xam ne dañu jaar ci route nationale numéro 3 bi di booxante ak di xat-xatloo mais gis ngeen itam ran bi nga xam ne itam moo jóge Mbàkke jaar Daaru Alimul Xabiir romb Daaru Salaam yoon woo itam gis ngeen ne salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. mbokk moomu tur bi ak foo ñu wooyee. Pape mu ngi def borom Daaru. Basiirou ñu ngi lay ziar. ñu rafetlu waxtaan bu baax a baax. jërëjëf. waaw wax am na solo lool daanaka moom naa ko ci dugg moom da ngay xooloo fi rek waaye li ma tax moom daanaka. li nga waxee moom daanaka liñ ci mën a doon bàyyi. ndeysaan jërëjëf. waaw ndax li nga wax lépp. dafa nekk point yoo xam ne ni benn bu ci nekk rek. buñ ko jëloon topp ko rek doy na mat na émission. te lépp doon njëriñu dëkk. nga tax na comme ni ko suñu Aliou Seck moom waxee rek. nga xam ne ñooy saytu yooyu. ñu mel noonu fu ñu koy def wala ñu koy organiser war nañ cee mën a boole ay borom xel yoo xam ne nii suñu borom moo leen jagleel seen xel kañ am pas-pasu liggéeyal dëkk bi. mooy ñu mel ni ki yow ak ñeneen ñoo xam ne ku ne say morom la. bëri nañ fi waaw. waaw loolu ñu ngi koy sax ci ñi nga xam ne ñooy organisation waaw ndax nit bu jëlee mbir. def ko muy mbiram te fu ngeen def ko ak mbiram ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. kon jàpp naa loolu. dëgg la. baax a baax. jërëjëf. wax ne nag nga ko waxee ci yoon yi. ñoom ñi nga xam ne ñoo yore loolu
war nañ cee taxaw balaa màggal gee ñëw ndax màggal gi dafa ñëw ba pare. waaw ñëw na ba noppi de. te it bëri na lu waxoon daaw. danañ ko séparé. suñ ko defar. ba ren jii wax ak yow. loolu ñu ngi suñ ci dara. kon nag dem woote ni CRD. kenn ku ne jël sa responsabilité ne danaa def nangam danaa def nangam bala ñu dem màggal ga. boobu bañ boom màggal ba màggal gi ñëwaat la nga waxoon ne dinaa ko def. defoo ci dara doo ci def dara. defoo ci dara. loolu war nañ koo moytandiku. moom kay fi mu toll nii moom président rek moo ci mën dara. war nañoo wax ci mel ni ndox mu foofu bu taa comme bu tolloog kel ni nga ko waxee. ak boo ñëwee ba ci commune bi ak si nga wax ci télé bu bees bari na. boo ko doon lim ak ci ko sëñ Modou Bousso Dieng yooyu yëpp nga xam ne ay yoon la yoo xam ne nii yoon yu am économie la pour jëm ci dëkk bi. te dafa am gàllankoor. te loolu ñu ngi sàpp ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi ñu taxaw ci. te def ko muy seen mbir bala ñoo àgg ci màggal bi. te ñaan yàlla defal ñëpp jàmm. rawatina nag ñi yëngu ci transport ñëpp suñu borom defal leen jàmm. jërëjëf boole leen defal leen tawfeex. amiin jërëjëf ñu sant ko gërëm ko Bass borom daaru kon mu ngi noonu mbokk yi mën ngeen def ne moom rek ci 33 976 09 09 ngeen mën a ànd ak ñun ci suñu émission bi nga xam ne ñoo ngi koy amal di waxtaane itam li nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne dafa yàqu ba àgg ci lool te ñu ngi dem ci màggal Tuuba asalaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi tur bi ak foo ñu wooyee. waaw sëñ bi naa def ñooy déglu de. ah jërëjëf jërëjëf. léegi teewlu émission bi baax a baax. jërëjëf. naka yi tamit bàyyi ngeen jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah. tabaarkalla. sëñ bi li nga wax lépp dëgg la sëñ bi li nga wax dëgg la. jërëjëf jërëjëf. mel ni ki maanaam comme nawet rek. gis nga boo tegee sa saako gerte. fekk ruujoo ba pare. asamaan si bu dee mi ngi ci sa kaw. sëñ bi nawet boobu du jaar yoon. mbir dañ koy mbir bu la taxee jóg. dañ koy fanaanoo. sëñ bi dëkk bi li fi nekk. yéeme na metti na. xoolal te lii ni nga ko waxee noonu. lay rek bu ko defee du am foo jaar. wallaahi wallaahi. mbir bu la ko dénkee. yow liñ la dénk. bari na ñu mel ni yow ñoo xamante ne si liñ la ko dénkee mënees na koo dénkee mënees na koo joxe ñeneen ñu taxee ko comme ni nga ko war a taxawee. kon loo ca def rek lu dul noonu xam nañ ko. dëgg la. dañ bàyyi naxante yi. waaw. dañ bàyyi naxante yi. wallaahi wallaahi. liñ ci def lu nga xam nañ ko. waaw mbir nag bu la ko joxee. ka la ko jox. maanaam war nga cee def loo xam si bam la koy jox. bu ñëwaatee taxaw. dam la dénk lépp doo ci am cer. wallaahi dëgg la. dëgg la de. xoolal ma yoon yi. demal tamit jéemul. xoolal foofu ni mel sëñ. waaw gis nga ak isbu tarxee fàttu naa booy dem yoonu isbu tarxee bi. waaw gis nga foofu ni mel sëñ. gis nga foofu tam ni mel. maanaam ñu ne ci dëkk bi li ñuy participer. xajul ci dëkk bi. suñ ko dugaloon ci dëkk bi. billaahi boo dikkee boo xoolee Touba di nga xam ne Touba ñu fi ne ñu ngi def. mais mbir nag boo ko jëlee. te lañ ci war a def defoo ko ci. ci dëkk bi nga xam ne ñu ci war a def defoo ko ci. mais nag tali yi moom du mbirum commune mbirum état la. waaw ba tey état. état moom it dafa bokk. moom moo war a defar tali yi pas commune mais état moo ko war a defar. waaw état dëgg la. mbir bu fekkee ni maanaam xanaa état ak comme dafa mel ni nga yor sa kër. nekk ci sa waa kër. yow yaay état sa waa kër ñoom ñu ma la ko mën a xëy ñoom ñooy waa dëkk. li ngeen cee def lu ne war ngeen cee mën a diisoo. dëgg la dëgg la. borom kër. lépp looy def. bëgg loola jaar yoon. dañ koy diisoo moom. waaw xam nga tam sëñ bi dooguma la. waaw mais foofu tam problème la parce que bëri na travaux yu ñu fi def yoo xam ne duñ ci associé commune bi. Touba nag dëkk la bu yéeme boo xam ne réalité yi xaw na doy waar wante nag lu toll ni commune tam bu fekkee ne dañ ne moom la ñu dénk dëkk bi itam kon dafa doon jot ñu leeral liñ ko defloo ak liñ ko defloowul mais ku toll ni commune nga ne ko yaa yor dëkk bi nommé fa ab maire te lu baree bari bu ñu ko dee def ci dëkk bi duñ ko ci associé duñ ko ci boole duñ ko yëgal loolu itam problème la boo xam ne itam lu jar a jàngat la. waaw loolu moo fi nekk. te askan wu bëri nag xamuñu Touba ñu ci bëri xamuñu ne loolu moo xew. loolu moo fi xew. waaw ñoo ngi jégg lu baax. jërëjëf. jërëjëf ñu sant ko bu baax gërëm ko mbokk moom di xaar meneen mbokk rek ci 33 976 09 09 xam nga tam dëkk bi dafa yéeme
mais war na bu baax a baax li nga xam ne mooy warteefu commune ñu da ko leeral ak warteefu askan wi salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk mi tur bi ak foo ñu wooyee. maa ngi jégalu ci tur bi mais mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñoo ngi sant bu baax. alhamdulilah dañ la ñuy sant neex na trop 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 trop. waaw kooku de sama xarit bee. waaw. ma jaar ci tur bi wala ma bàyyi noonu. waaw bàyyi noonu rek. waaw ca bisimilah. waaw comme ni nga ko waxee ci diggante tali yi. man télé Pencum ba wax moom gën a intéressé ak télé bi nga xam ne moo jógee Mbacke ci côté arrondissement Ndande. waaw. ndaxte télé yooyu chaque année ay nit dañ fay faatu. waaw. waaw te mel ni nit ñi fay faatu dafa neex maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. te ñàkk taxawaay rek moo ko waral. ñàkk taxawaay dong moo ko mbala. kese moo tax nit ñi dafa def ay accident dafa faatu ñàkk taxawaay képp la. waaw da mel ni maanaam ñi fay jaar joxuñ leen benn considération bi. non. waaw vraiment dafa doy waar. te route nationale numéro 3. route nationale chaque année ay nit dafay faatu chaque année la at mu jot ay nit dana faatu. waaw vraiment waa Daaru mën naa de vraiment ñu ngi ciy loru bu baax. ñu ngi ciy loru ndax suñu doom ñoo cay loru. beneen ba ca des ab hôpital moo nekk ci buntu ba. akub école. boo jógee suñu côté bi boo malade day taxaw ci station bi nga xam ne moo jàkkaarloo arrondissement. lu la 2 heures de temps yor nit war a jéggi dem mais ndax day xat te day ragal a jéggi ndax ay nit dañ koy faatu. ak élèves yi jàngi foofu élèves yi nga xam ne dañ koy jéggi. arrondissement bi nekk ci bunt bi li ñu di soxla arrondissement bi di fa dem. ndeysaan jigéen ñu wérul ñi ñu wéradi ñi vraiment. wallaahi dafa bëri yoo xamante ni yoo xam ne lu tax ñu war kaa defar. sàggan rek. waaw jamono ji ma wax yow ay kàmb fa yoo xamante ni oto bu liggéey amul ndox mais oto mën na fa daanoo. waaw te boo jëlee télé bi nga xam ne moo jugee nag jëm Pencum Mbawade bu jugee marché jëm Pencum Mbawade. waaw télé boobu nawet bi te kii bi taw bi passé. benn kàmb nga fa am presque kàmb gi mesure na 97 centimètres la mesuré. nga xam ne am na benn oto yoo xam ne oto yi fay jaar di jógee Fouta. am na oto bu fa daanu woon daaw am na camion bu fa daanu woon. taw bii passé am na oto bu fa daanu am na ko 2 jours. taw bii passé la am na oto bu fa daanu lii ruuslu la ak ruuslu sax. dafa ruuslu te oto mooy oto yi nga xam ne chaque jour ñu fi jaar mooy camion yooyu di jëm oto xaw fu ñu jëm. oto xam nga yoon boobu ñëpp ñi nga xam ne dañ jël autoroute bi ñu jël autoroute bi fa la ñuy jaaree. mais ba léegi daanaka ay at yi wax nañ ba sonn dara changé wu si. Sénégal bi nga xamante ni ñu bëri daanaka léegi moom la ñu jël. bunte boobu fu lay taxaw ni bu nawatee kenn du fa mën a jàll. ay yenn saa yi day dem ba ci waaj day arrêté ba ci waaj daanu ci kàmb. pourtant de sama xarit. waaw man li ma gëm mooy yoon yi fi nekk yëpp yoon yi Sëñ Tuubaa lañ. waaye day mel ni nag ay yoon yoo xam ne yoon Sëñ Tuubaa lañ ak yoon yeneen te man dama jàpp ne tali yi fi nekk yëpp tali Sëñ Tuubaa lañ yëpp. waaw yëpp tali Sëñ Tuubaa lañ. da ngay seet loolu nag. waaw tali bële am na kilifa yoo xam ne bu ñu fa doon jaar seen tali boobu ba nëgg ni defar nañ ko. kon du taxaw kon defar nañ ko du taxaw. te ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. jeex na loolu mooy problème fu mu nekk nii daa mel ni daal booy xool ba ci biir en même temps ak yeneen yi nga xamante ni ay pneu signalisation yi maa ngi ci dëkk bi fi nga xam ne waroon naa am ay pneu signalisation amu fa yii pneu damm yii pneu kenn xamul daanu fi nga war a xew waroo ko xam foo war a jàddee waroo ko xam vitesse yi doo ko limitation vitesse doo ko xam xam nga yooyu yëpp dafa bëri ay problème. non tey dëkk bi moom amul ay taxaw. dafa loolu kay mooy problème nit la mën a daal nit la koo xam ne amul ndey amul baay amul bàjjen amul nijaay amul xarit amul kenn. c'est ça le problème doo xam lépp jaxasoo transport moom lépp jaxasoo circulation boo xoolee dafa jaxasoo. wallaahi. waaw dafa jaxasoo. amul plan de circulation Touba amul plan de circulation amul plan de circulation. xam nga loolu tamit dafa xaw a doy waar mais ñi nga xamante ni am nañ xam-xam comme ce genre nga xam ni soo wax dëgg yàlla ku leen dégg xam ne xam-xam la ñuy waxee li ñu wax faratuñ ko. waaw kon léegi deuxième ville bi ñuy wax deuxième ville bi ci lan la xanaa kon ci popularité la wala. jëriñu dara waaw xanaa ci ay nit mais tous les plans nag boo xoolee plan d'assainissement bi. chaque année nawet baa ngi ñëw Touba ñun nga xam ne suñ koñ ba nu muy mel nawet. ñu fi jàng ci kaw. de li gënoon a garaaw koñ mooy yéen daaw dañoo jël ndox mi yokkal leen ko foofu seen koñ bi. waaw bideel ñu ko ñu dem sa préfet jiwuñ ci benn ñun ñoo mujj volontaire dem fa sëkkal ko suñu bopp. ngay gis wax nañ ko waa Azur bañ koy defar lañ fa dem ñun délégation association lañ yor dem nañ ba ci waa Azur wax leen ko ñun kanaa xalaatam def boobu ñi nga xam ne ñoo ko doon defar xalaatam def boobu ñu duñ ko def nekk ñoom ñun lu ñu xalaatoon ñoom lañ def keroog bañ ko set gis nga coow la mu fi indiwoon képp ku ko waroon yëg ci dëkk bi demal nañ wax la ko avant ñu koy def avant muy egg moom kañ ni ngeen ca def na ma neexe fu la da ngeen ci def waaw ñëw sakkal ko seen bopp na ma neexee. jeex na léegi nag ak maa neex sax.
waaw doo xam daal te nit ñi maanaam yi ma tey yi def waatu waatu ni loolu de maa tey la moom jële am ndox ci ab tali ci ay magasin di ko yóbbu ci ay kër yi jàmm kër yoo xam ne nii ñooñu ndox mën yor sax da leen a doy sëkk da leen a doy sëkk loolu xam nga du xam-xam non ñu yàq ci temps yàq ci xaalisu réew mi yàq ci lu dul jeex ba pare mi ngi noonu zéro waaw da ngay xool loo xam ne plus de ay 50 millions lañ ko defaree ñu naan ay 50 millions lañ ko estimé moom lañ ko defaree sàcc gi bëri na de waaw te du jaral la jëriñu dara la fa jëriñu ci gi bëri na te li ci gën a garaaw tey président day toog fa mu toog ne def naa Touba 50 milliards ci tali yi def naa lii fekk na bu dee 50 30 yi wala 20 yi mi ngi ci yeneen mi ngi ci ay poches nit vraiment loolu doyul na waar kon mi ngi mel ne mbokk moom rëtti na sunu xarit la du koo xam ne vraiment ku am taxawaay la ak pësteef ci lu jëmale dëkk bi kanam rawatina seen koñ bi nga xam ne fa lañu nekk xanaa di ko wax rek ne li nga xam ne maa ngi ko doon joxe comme xalaat ñoom tamit nañ ci gën a jàpp en tant que association fexe ba lu ñu mën a kus néew moo xam ñu sëkk mbenn mbedd wala ñaari mbedd ñu góorgóorlu ci salaamaaleykum. maa ngi ziar sëñ Pape. waaw ku tedd kooku turee foo ñu wooyee. kii de benn taalibe Cheikh Abdoul Karim Mbacke bu lay woowee Mbacke ba wala. ndeysaan ñu ngi lay teewlu bu baax a baax. wallaay ndeysaan di rafetlu émission bi bu baax a baax. jërëjëf. di la sant di la gërëm sa taxawaay ci secteur transport. jërëjëf. waaw kay sant nañ la gërëm nañ la wax dëgg yàlla. alhamdulilah. waaw kay gars yi de di leen ñaax ñu lay gën a déglu rek bu baax a baax. surtout chauffeur ndaw si tamit. waaw dinañ ci baax de. wallaay ndeysaan sa taxawaay daal maanaam ci secteur transport moom rafetlu nañ ko bu baax. jërëjëf. waaw kay yal na la yàlla fay yal na la. amiin jërëjëf. di jaaxi xayri xalqullah. amiin jërëjëf ñu bokk. ñu sant ko gërëm ko comme noonu ma ko waxee loolu ma doon wax ci article 01 ba 05 bala ñoo xam importance bi ñu commencé appliquer permis à point di nga gis ku gis tableau 80 kilomètres à l'heure daw 80 ñu jàpp ko jël ay points mu ne waruñu koo jël ndax 80 laa doon daw 80 la doon daw mais dafa bokk ci catégorie article 03 maximum 70 kilomètres à l'heure salaamaaleykum. mu mel ni mbokk moomu déggante wuñ xam naa mu jéemaat rek bala waxtu wi di mat ci 33 976 09 09 comme ni ko mbokki waxee rek tey li ñuy waxtaane mooy dem bi ak dikk bi ni mu gën a góosee fii ci Touba yoon yi ak màggal gi nga xam ne ci la ñu dëgmal salaamaaleykum. mbokk moomu dem na 33 ngeen di def 976 09 09 UCAB FM tey seen émission code de la route Sëñ Fallou ngeen koy am ci rajo UCAB FM 103.5 incha allah itam di ngeen ko gis ci site internet bi salaamaaleykum. mbokk moomu ba tey déggante wuñ nañu continuer rek di jéem te ku ñëw itam nga def ko ni nga xam ne ñi la jiitu noonu lañ ko defee te mooy wax ju rafet ju jub ju tege ci ab yar ak teggin lépp itam jëm rek ci ñu àndandoo ngir du defal suñu dëkk bu tedd bii di Touba. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw mbokk mi tur ak foo ne wooyee. Touba la ne waa Ndong. Touba. wàññil sa rajo bi wala nga sori ko allo. waaw ñuy ñaan mbokk moom bu dellusiwaatee rek mu wàññi rajo bi wala mu sori ko ndax dina tax ñu mën a déggante bu neex a neex kon mbokk yi mi ngi noonu rek li ñu waxtaane daal mooy ci màggalu lu jëm salaamaaleykum. mbokk moomu déggante wuñ ñu déglu bu baax xam naa jafe-jafe rek la tuuti ci wàllu machine bi ngir ngeen mën a jokkoo ak ñun ci anam bu leer a leer indi seen gis-gis ak seen xalaat ci li nga xam ne